mbokkenteendoo te ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 suñ gaynde ndaw yi nga xam ne dañoo amal tournoi foofu ci Turquie ñoo ci daan Ouzbékistan ak 3-1 loolee dafay soxal seen troisième match ci tournoi de préparation coupe du monde du 7 bm doon amee foofee ci Antalya. Omar Sall moom kat dugal na ñaari yoon, Amara Diop aussi sur penalty yi ek nag Jude Bellingham moom kat dugalaat na ek doublé nag la amal cette saison nag mucc na ayib 13 matchs 12 buts 3 passes décisives ek ñaari jour dong de ñoom kat ñoo amal loolu ci taarixu Real de Madrid ñu dugal 13 buts ci seen premier 13 match mooy que Cristiano Ronaldo ak doomu anglais bi. ek ci classico boobee nag Vinicius moom nag il a été cible d'insultes racistes ek nag fee yooye mi ngi am nag ginnaaw gi brésilien bi bam doon cédé place am kon loolee tàngoon na jët kon nag Liga dina def li war ñu identifier ñi nga xam ne kat ñoo doon amal saaga yooyee bu ko defee kat voilà ñu mën a déposer plainte et teg leen ay daan et nag Barça ba mi ngi woon ci 13 matchs sans défaite en toute compétition confondue kon loolee jeex na. Lamine Yamal 16 ans la am kon moom mooy doon le plus jeune joueur de l'histoire mu joŋante lii mooy classico bi. Nabil Fekir mi ngi di jàppale ci peuple palestinien bi. Bayern Munich dafa atomisé duma sax lay wax Darmstadt 8-0 avec un triplé de Harry Kane. kon les hommes de Thomas Tuchel sans pitié lañ ko fësal ci xibaar yi. Leroy Sané, Jamal Musiala ñoom ñëpp dugal nañ ek jàpp leen aussi l'international marocain bi mooy Noussair Mazraoui aussi ak ki mooy Thomas Müller ñoom dañoo joxe ñu dugal. RC Lens mu daan Nantes 4-0 loolee di leen may ñu quitté ca ginnaaw nag yéeg ci 9e place bi. Gennaro Gattuso mu ne kat Zedine Onahi marocain boobee dafa may gaañu kon du amal joŋante sa dimanche contre Olympique Lyonnais. ay parents Luis Diaz nag foofee ci Colombie dañ leen enlevé kon nag police bi nag mi ngi mëne ay enquête xool ba xam fan la malfaiteur yooyu yóbbi ki nga xam ne mooy waajuru colombien bi. ek nag drapeau yu bëri kat voilà kon dinañ ko brandir kat sa dimanche Liverpool seen joŋante bi ñu war a amal contre Nottingham Forest. contre Toulouse nag ay supporters doon nañ na si pexe xool ba xam nan lañ koy dugalee waaye ñi nga xam ne ñoo bëggoon loolee kat dañ leen mujj dàq ci stade ba. Havre AC Arouna Sangate kat tëjul benn yoon ay buntam pour Guinée Bissau mu ne nag ci diggante Sénégal ak Guinée Bissau vraiment nag amul préférence. mu ne nag ça dépend nag ci moom ak i performance am ek nag voilà ak li nga xam ne moom lañ koy présenté waaye mënagul wax nag ban sélection lay doxal waaye lu ci mënti am kat Sénégal ak Guinée Bissau voilà ku ci njëkk ñëw rek moom kat dina def tànneefam ndax am na possibilité jouer pour ñaari pays yooyu. Aboubakary Koité bi yàgg na fësal ne Sénégal la bëgg a joŋante 25 ans la am. waaye moom dafa opté pour jouer kat foofee ca Mauritanie moom mel mooy actuel deuxième meilleur buteur foofee ca Jupiler Pro-League kon voilà du teewal Sénégal ak waa Mali. il va jouer avec les Morabitones en perspective de la CAN Côte d'Ivoire 2023. Mbaye Niang mi ngi wéyale di lakk caax yi moom kat doublé la amal club ba mbir mooy Elana Demispor ñu daan 3-0 Casa Sport kon le coéquipier de Balotelli mi ngi gën a wane boppam foofee ca Super League bi. Chelsea mujjee daanu nag foofu ci Stamford Bridge ñaari bal ci dara kon les Blues yi ñi ngi woon ci 4 matchs consécutifs en toute compétition conférence sans défaite mujj nañ laaj ji nag. Nicolas Jackson nag voilà mer na nag ci benn supporter bi nga xam ne kat mu ngi koy ñaax kat mu yeewu di dugal ay but loolee lañ soxla ci attaquant et que nag ki nga xam ne sax mooy Mauricio Pochettino mu ne nag benn moment la bi nga xam ne ñoom ñëpp meroon nañ ñu gis kat occasion yi nga xam ne dugaluñ ko waaye nag ki nga xam mooy Nicolas Jackson à un moment donné sax jot naa wax ak moom bu ko defee mu changer position ndax kat poste bi mu kat teggoon wanewu fa boppam bu ko defee kat mu teg ko feneen. benn fan sa ne réveille-toi yow mais yaay Nicolas Jackson yeewul kat ngay dugal ay but mu ne nag vraiment loolee nag supporter bi da ci ëpp lool ba tax ni ki ngeen mooy Nicolas Jackson mere woon na ko. Sadio Mané mu teewee grand combat Tyson Fury ak Francis Ngannou malheureusement pour le Cameroun dafay mujj ñàkk ci benn décision bi nga xam ne ñu bëri jàpp nañu vraiment c'est incompréhensif kenn comprendre lan moo waral kat ñu jox défaite le Cameroun peut-être ñi nga xam ne safoon nañ wàllum boxe mën nañu expliquer.
kon gars ñu yemale foofu xibaar ji leen ñaanal jàmm et que ji leen jox dig daje ba beneen yoon Sud Sport 221 et que nag bu leen fàtte ji like bu leen neexee di bàyyi seeni commentaire c'est très important.